الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bienvenue à vous tous, chers auditeurs, téléspectateurs, dans cette Jambar, l'émission qui soigne les cœurs et élève les âmes. Je suis Sam Mandiaye, votre présentateur. Aujourd'hui, nous allons aborder un sujet capital, le département de Djolof, problèmes et perspectives de développement. Nous allons ensemble réfléchir, aborder et débattre sur ce sujet. Pour enrichir ce débat, nous allons accueillir notre invité de marque, qui se nomme tout simplement M. Abdoulaye Ndiaye, conseiller agricole et chargé de communication de Pastef, commune de Dodji. Abdoulaye, maa ngi lay nuyu. Asalaamaaleykum monsieur Sam Ndiaye maa ngi lay ziare di la jaajëfal di rafetlu aussi sa taxawaay di nuyu Serigne Bass di nuyu sama mbokk kaaj yi ak waa Dodji maanaam bayuma kenn bu ma limee demee juum di rafetlu aussi te émission bi tan tey jii tan waaw di leen jaajëfal di ñëpp. macha allah loolu lu am solo la ñu ngi nuyu tamit baax a baax Serigne Bassirou bi nga xamante ni moom mooy jàpp ci liggéey bi ba émission yi mën a yomb kon tey suñu sujet dañ ko mën a def partage si deux axes. suñu waxtaan tey nag dafa jëm si ñaari axes yoo xamante ni benn bi si jiitu mooy quels sont les problèmes sur le plan naturel, sur le plan socio-économique, sur le plan sanitaire et éducatif, sur le plan hydraulique et sur le plan électricité. Dañu wax tamit sur le domaine de transport. Dinañ xool tamit quelles sont les solutions. kon Abdoulaye balaa maa dugg sama débat rek dama lay wax ñan nga bëgg nuyu te ñoo xamante ni jàppal nañ la wala tamit ñoo xamante ni dimbal nañ la tey ba nga xamante ni leadership bi nga encadré ak engagement bi nga am si Djolof tey jii soo mënoon si dem ñan la. waaw grand Samba ñi nga xam ne jàppale ma tey bu may wax tey waa Sine Saloum ñoom laay gën a poussé comme ki nga xam ne mooy docteur Pape Ngor Sadio nga xam ne dafa am engagement am patriotisme formé ñu aussi ci ay gox yu bëriwaat ci wàllu surtout lu ñu tuddee engagement communautaire ak ci li nga xam ne mooy développement personnel ak ci li nga xam ne aussi mooy cadre de la gestion des projets ak aussi sur le cadre de l'entrepreneuriat bu nga xam ne mooy favoriser développement socio-économique d'un secteur kooku it ñoo ngi koy jaajëfal ñëpp di jaajëfal aussi formateur yëpp ñi nga xam ne ñooy nekk ci biir université di Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass campus de Kaffrine waaw maa leen jaajëfal ñoom ñëpp. kon lu ma dégg foofu mooy kon yow université bu Sine Saloum nga jógee. waaw maanaam je suis sortant de l'université di Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass première promotion de cette université. ban spécialité nga nekkoon foofu. man maa ngi nekkoon département sciences sociales nekk ci conseil agro sylvopastoral et halieutique maanaam agent ANCAR voilà. Abdoulaye loolu am na solo présentation bi am na solo ñi nga xamante ni tamit wax nga ñoo la jàppale ñoo la boole tey leadership bi nga xamante ni ñoo ngi encadré ak engagement bi nga am nekk tamit observateur du terrain di gis ni muy doxee bëgg nañoo xam Abdoulaye yan problème yi nga xamante ni yan problème ñoo am dans le département de Linguère sur le plan naturel. waaw sur le plan naturel gis na ne Djolof bu nga xam ne moom la moom Djolof bu nga xam ne aussi moom la bokk am na jafe-jafe bu nga xam ne maanaam ci wàllum ñàkkam taw gis na ne Djolof day mën a yéex a taw wala taw yi aussi du demee noonu te ñaar yi tey moom moo ko waral ci wàllum climat la ak ci wàllum suuf. léegi yow tey jii soo maam Djolof mi ngi yéex a taw loolu ñëpp constaté nañ ko jàpp nañ ne bu mu tawee taw bu njëkk côté mois début de juillet ba léegi daanaka ba ki démb xaw ma démb la ni sax taw loolu problème yooyu nga gis nañ tamit nga jàpp lan moo ko causé problème bi. waaw gis na ne tey boo xoolee ci première chose bi ci wàllum climat gis na ne Djolof dafa mën a tàng te tàngaay bu muy tàng bi nag day tàmp ci suuf si léegi bés bu tàmp ci suuf si day détruire couche d'ozone bi léegi nag bés bu détruire couche d'ozone bi nag donc boobaa suuf si day yàqu gis nañ aussi te ci aussi température bi gis nañ am na ay jamono ci noor bi diwaanu Djolof dafa mën a bëri ngelaw loolu nag mu bëri moom mooy permettre am na lu tuddee particule
particulier yi nga xam ne moo liggéey war a defar suuf si mu nga xam ne mooy permettre li nga xam ne mooy baykat yi ñu am rendement bu njiyee particulier yooyu dafa détaché waaw léegi boo détaché nag loolu mooy indi suuf si day pauvre bu ci toppit gis nañ ne mooy suufam sol sablé na la yor ñëpp xam nañ ko waaw waaye suuf si nga xam ne moom la Jolof yor suuf si lenn la gis nañ ne suuf si dafa feebal boobu nag moom mooy permettre mu munti ngëpp ndox mi ci ay biir boo xam ne mën naa yàgg tey Cheikh tey bu. nooy wala. suuf si dafa nooy wala nu mu demee noonu. suuf si ñëpp xam na ne nooy na waaye munti téye ndox parce que bu tawee tey boo amee ñaari fan wala ñetti fan nga gis mu commencé wow parce que dafa mu amul capacité de rétention à l'eau waaw parce que moom problème bi nga xam ne moom la Jolof am ci cadre suufam aussi. macha allah xam naa nag suñu duggee ci benn point rek balaa ñu faa jógee mën na jël émission lëmb ndax tamit tey ñu toog ak moo ko waral parce que nga xamante ne gëstu na ba xam yan problème ñu nekk si département de Linguère tey mu ñëw ngir waxtaan ak yéen kon dañ ciy waxtaan dañuy jël ay tuut rek di ci wax incha allah rabbi fii ak ay jamono dañ ci revenir ngir gën a waxtaan ndaxte xam naa ne sur le plan naturel rek mën nañ ci def émission lëmb kon dama lay laaj beneen question muy sur le plan socio-économique yan problème nga ci gis yan problème nga xam ne Jolof wala Linguère waar ñu ngi koy jànkonteel. léegi nag tey bu ñu xoolee ci plan socio-économique gis nañ ne problème bu nga xam ne aussi moom la njëkk a joytu mooy ñàkk infrastructure de communication infrastructure de communication bi bu ñu ko waxee accès à l' information la parce que bu ñu xoolee population du Jolof ils sont mal informés gi nag moom mooy gis na bu leen mal informé information bi du nga ko jot c' est le cas des opportunités d' emploi même aussi ci information ci accès au marché même aussi ci wàllu aussi développement sur la digitalisation day causer une véritable défi nga xam ne moo nekk ci douane Jolof. surtout ñi nga xamante ne dañuy bëgg wut benn kayit. waaw il faut ñu jël suñu xaalis dem ba Louga lu mel ni Louga. dem dafa jëg foofu. waaw pourquoi pas Linguère mën a am ay infrastructure bu xam te ni. dinañ mën a sukk ñun toog suñu biir liggéey maanaam kayit bu ñu bëgg ñu jël mais tey nga xool soo demee ba bëgg dem benn kayit foog nga dem ba Louga. loolu day poser problème loolu tamit nit ñi dañ koy jooytu bu baax a baax. mooy ci wàllu kii bi wàllu accès information bi. wàllu accès lu mel ni kon lu mel ni casier judiciaire nga am ko fii foog nga dem ba Louga nga am ko pourquoi pas ñun Linguère mënut a am ay maam yoo xamante ni pourquoi ñu dem ba Louga. raison de jëli foofu di ñëw fi te li maam département de Linguère am na xamante ni tey population bi tamit lépp lu mu bëggoon war a ma ko mën a am fii. waaw xam nga population bi lépp lu mu bëgg am na ko am mais xam nga fonctionnement de l' administration dafa am parce que boo xoolee ci administration Sénégal ci wàllum casier judiciaire wala leneen parce que casier judiciaire ñu ngi koy wotee si région résidentielle région bu nga xam ne fu nga bokk foofu nga mën a jëlee casier judiciaire comme tey man mii tam ma dëkk région de Louga tey nekk Kaolack wala feneen ak feneen Louga rek laa mën a jëlee casier judiciaire mais mënu ma koo jëlee ci benn gox goxaat parce que noonu mooy fonctionnement de l' administration sénégalaise waaw. loolu am na solo kon dañuy gën a jàll ci waxtaan bi laaj ñu ngi lay laaj sur le plan sanitaire et éducatif. waaw sur le plan sanitaire et éducatif. waaw waaye moom ma yokkaat ci daal it aussi ci bala ñuy weesu sur le plan socio-économique ci plan socio-économique gis nañ ne aussi absence d' industrie am na aussi fi nga xam ne mooy Jolof. waaw création d' emploi tamit. waaw suñu amoon industrie yoo xamante ne am na fi. waaw maanaam sa semence bi dina xaw a wàññeeku. baax a baax ndaxte ku ñëw fi investir def sa industrie. da nga def sa usine. nga teg usine. tey nga mën a lutter contre le chômage. voilà absolument pour lutter contre le chômage parce que c' est la transformation qui favorise l' exode massif des ruraux. parce que dañuy xool ne villageois yi tey 50% yëpp ay agglomération la moom fii si région de Dakar ñëpp dañuy quitter dans les zones du dem ci biir Dakar parce que loolu lépp c'est dû au manque de travail. voilà di wax aussi te gis na ne espace pastoral parce que dañ ne Linguère dafa bokk la zone sylvopastorale mooy la zone du Ferlo waaye Linguère gis nañ ne dafa am benn lu naan amputement des cultures maanaam tey boo xoolee ci wàllu mbay mi ak ci wàllu espace boo xam ne ci wàllum càmm la dafa wàññeeku loolu aussi te day indi gàllankoor ci wàllu économie ak aussi insuffisance aussi des ressources fourragères gis nañ ne wàllu xont dafa jafe ci nga xam ne mooy Jolof moo tax pël yu bëri
bu ñuy def la transhumance di quitter ak seen i jur loolu lépp ñàkk dund la loolu lépp boo gisee mooy zone boo xam ne dafa nekk presque une zone désertique. D'accord. Voilà. Kon nag am na solo yaakaar naa question bi ma la posé mooy quels sont les problèmes sur le plan sanitaire éducatif yooyu lañ bëgg nga ñëwoon ñu si. waaw di wax ne sur le plan éducatif ak sur le plan sanitaire gis na ne lu njëkk am mooy lan mooy l'absence des postes de santé parce que poste de santé yi dafa ñu ko war a renforcer tey fi nga xam ne mooy Linguère nga xam ne en tant que centre même hôpital Magalu aussi bu fi nekkee war na am yeneen poste de santé yu nekk dans les certaines zones quoi. kon mais déggul na ministre bi rek man nommé na chef de centre fii sa Kaaji ba Doo ji. waaw ministre bi même nommé ne des chefs de poste de santé Kaaji ak Dooji mais xam nañ ne Kaaji ak Dooji donc moo am poste de santé ci commune bi yëpp. mais yi si des yëpp ci gox bi di toll nag 20 nangam village ak lu teg ñaari benn village donc am ci poste de santé ak boo xam ne mooy Dooji commune moo tax fu mu ne nii tam dafa am jafe-jafe sanitaire yoo xam ne am na ci li nga xam ne mooy diwaanu Dooji. kon Dooji nëwul hôpital am poste de santé. Dooji poste de santé la am amul hôpital. Voilà. mais Dooji commune la. Dooji dafa nekk une commune intégrée parce que bu njëkk dafa nekk une communauté rurale mais ba Macky Sall ñëwee en 2013 loolu tuddee l'acte 3 de la décentralisation ci la intégré nekk commune d'arrondissement am ab maire mu diriger la mairie. D'accord. Voilà. maire bu nekk foofu gis ngeen liggéeyam ak ni muy def est-ce que am na ay avancement bu baax a baax dans le commune de Dooji. waaw dans la commune de Dooji gis nañ ne mairie bi demeewul noonu parce que mairie bi ñu ko yor ñi seen xam-xam fa des parce que koo xam ne ñun man boo yéegee ba léegi gis naa ne amul benn réalisation boo xam ne def na ko depuis en 2022 parce que nekkul ne ci plan social nekkul ci plan économique nekkul ci plan sanitaire mais mooy loolu. yoo xamante ni ñu ngi nekk sur le terrain di xool difficulté askan bi. waaw mais moom sur le moom buy xool askan wi it ñoom li seen problème mooy lan c'est la recherche de partenariat ou bien la recherche aussi des pôles capables de négocier mais aussi pôles yi nga xam ne ñoo leen di financer ñu mën a permettre de créer des projets de développement moom aussi c'est une idéologie boo xam ne moom moo leen manqué fee si diwaanu Dooji. macha allah lu am solo la. waaw da ngay nga xuus si question bi la posé woon. sur le plan éducatif et sanitaire. waaw sur le plan éducatif et sanitaire mooy li may wax rek nee naa da ngay gis ñoo xam ne dañuy jóge ay kilomètres. loo xam ne amul poste santé ñu jóge ay kilomètres ci nga xam ne mooy diwaan Linguère mën naa nekk commune de Warxoox mën naa nekk commune de Mbula mën naa nekk Dooji ak feneen ak feneen dañuy quitté ay kilomètres di ñëw di faju si te imagine tey koo xam ne tey dafa feebar war a jógee gannaaw Dooji feebar boo xam ne urgent la ñuy wut ambulance du ko indi ci hôpital Magalu xam naa ne fekk feebar bi dafa demee neneen waa ji ba lay ñëw war na fa ñàkkee ba kanam loolu am na aussi te nga xam ne joytu noonu ko fii nga xam ne moo di Jolof en tant que tel rawatina département de Linguère. donc man la damay la poser benn question rek bi nga xamante ni gis nañ ne bi ñu demee ci mois de juillet gis nañ yéen GPS bu Dooji def ngeen benn rencontre est-ce que rencontre boobu est-ce que yéen a ngi ciy jéem a nas ay pexe pour problème yi nga xamante ni moom la population bi di dund yéen a ngi ciy def ay jéego. waaw léegi ci raconte bi GPS mooy Jeunes Patriotes du Sénégal du département de Linguère raconte bi ba nu ko defee gis nañ ne léegi waxtaan nañ suñu biir le département de Linguère ne dañuy créer benn coopérative agricole bi nag dañoo wax non à l'exclusif mais inclusif maanaam des 19 communes du département dañuy intégrer bu ñu intégrer ñu mën a bénéficier boo na chaque commune bu ne am nañ fa jël nañ fa 5 personnes bu ko defee ñu mën a am 95 membres yoo xam ne ñu mën a coopérative agricole mais aussi te coopérative agricole aussi des femmes parce que jigéen ñi aussi ñoom it dañuy créer benn coopérative jël nañ 7 personnes chaque commune moom la ñu war a def 7 personnes chaque commune bu ko defee ñoom it muy ay coopératives yoo xam ne day def financement approprié des aider des GIE bu ko defee ñu favoriser aussi le développement socio-économique du département. macha allah am na solo li nga xamante ni wax nga ko
ci loolu dañ lay wax tuuti nga noppal rek tant que loolu ñu wax ne Jotali Média mi ngi fi pour ñëpp képp nga xamante ni ñemee nga wala bëgg nga def émission yi nga xamante ni mel na ni sees la ba sa biir kër nga ñëw fekk si ñu waxtaan ak yow ci la Jolof ndax Jolof rek moo ñu ñor incha allahu taala su fekkee tamit am na ay association yoo xamante ni def nañ pour le Jolof lu mel ni UDD Union pour le développement du Jolof képp ku ci bëgg intégré ba nga jël numéro bi 70 504 19 20 képp nga xamante ni bëgg nga Jotali Média ñu fekk si la sees si la waxtaan ak yow ci li nga xamante defal Jolof man nga jël numéro bi 78 248 67 15 kon Ablaye maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax sama question bu topp mooy sur le plan hydraulique département de Linguère am na ay difficultés yi nga xamante ne mu ngi koy jooytu ñu ngi koy mbëkkanteeg population bi di ko jooytu bu baax a baax a baax yooyu yan ngeen ci mën a indi. waaw avant tout aussi te am na lu ma la fàtte jot a jàllale sax mooy ci plan éducatif gis nañ ne dafa feebal dans le département de Linguère faiblesse bi nekk rawatina dans le milieu rural parce que boo xoolee ci village yi yu bëri amul école da ngay gis dëkk pël yi yoo xam ne da ngay gis ab néegu benn sàkket wala da ngay gis aussi dëkk pël yoo xam ne yu bëri école yu bëri tëj nañ ko comme rawatina fee si diwaanu Duuti tëj nañ école bi nga xam ne mooy Yoonu Béy ak feneen ak feneen. waaw. tëj bi aussi te ñeneen leen la am na ñoo xam ne ñeneen aussi manque aussi de volonté des responsabilités des parents parce que am na parents yoo xam ne du ñu retiré seeni élèves ci école bi bu ko defee day am jafe-jafe boo xam ne bu amul effectif rek état day fermer mbir mi te bu mu fermer mbir mi rek sous développement mën naa am foofu ci gox boobu. waaw te aussi te bu ñu gisee. gis nañ rek tamit li si mel ni Bac BFM. gis nañ ay dans le département de Linguère. gis nañ ay écoles yi am ay 100%. loolu tamit yaakaar naa ne avancement la bu rëy sax. waaw gis nga BFM bi moom tarfakala macha allah gis na ne département de Linguère jël na raw gàddu gi fi nga xam ne mooy région de Louga ba aussi garder na homogénéité am wan na moom ci wàllum njàng ak njàngale mi ba léegi moom moo ci teg tànk si yeneen centre secondaire it wane na seen bopp comme cas de Warxoox am na 95,02% BFM cas aussi de cas yi moom en tant que tel moom ci effectif am rek am na 100% ci wàllu BFM te aussi te Duuti aussi te moom it am na aussi 100% aussi ci BFM bi kon lu ñu ko rafetlu. Gassane tamit dégg naa ñu naan 94 et quelques %. voilà kon loolu nga xam ne département de Linguère ñun jéggiwoon na sax si 80 yi et quelques. loolu tamit avancement bu rëy gis nañu ay 100% mais gis nañu ay école ñu ci 80 yi 90 et quelques jëm kaw loolu avancement sax la bu rëy kon damay posé question bi rek mooy sur le plan hydraulique waaw. léegi sur le plan hydraulique dañoo gis ne département de Linguère dafa nekk zone boo xam ne zone mbay la waaye nekk zone boo xam ne ñàkkam ndox dafa nekk loo xam ne lu jëgg dayoo ci département bii tan gis nañ ne éleveurs yi chaque jour ñu ngi wuti ndox di demaa feneen ak feneen loolu lépp lenn moo ko waral muy ñàkk ay forage moom moo waral gars yi chaque jour di dem di wuti ndox te aussi ñàkk aussi ay bassin de rétention yoo xam ne bu noor bi demee déegi nga xam ne ñiis nan nga xam ne ci bassin boobu mën leen a may leen na muy ci rootee di ko seen jur ko aussi de gis nañ ko fii teen gis nañ aussi te département de Linguère en tant que tel forage yi lu ñuy paan bëri na lool te aussi te population bi dafa augmenté tey boo xoolee département de Linguère mi nekk 312 224 habitants te léegi nag loolu nga xam ne aussi jafe-jafe la. voilà population bi day yokk ci agence d'après agence nationale de statistique et de la démographie aussi wax na ko loolu lépp ay jafe-jafe la aussi ki nga xam ne moom mooy commune de mooy département de Linguère. d'accord loolu lu am solo la li nga xamante ni wax nga ko sur le plan hydraulique kon dañuy ñëw ci le plan électricité ku wax électricité wax courant yan problème da nga jàpp ne maanaam département de Djolof mi ngi jànkuwanteeg manque de courant te mi ngi am ba léegi sax. waaw bu ñuy xool département de Linguère ñàkkam courant bi demeewul noonu sax waaye bu ñu xoolee gis na ne la ASER mooy Jean Michel. def na fi bëgg démb benn audience. avec les conseils techniques du président de l'Assemblée nationale ñoom Souleymane Thiam ak ñeneen pour waxtaan ci
ni ñuy def ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo am problème courant rawatina village parce que village yu bëri amul courant waaw foofu ñu ngi jot ñu tamit courant bu bëri mënut a fexe expert courant ba fa nekk mooy salaire 10 heures ndax ñu mën a benn reportage mais dañuy wax ni 10 heures rek day daal di coupé salaire lan amaguñ courant bu wàcc foofu ba léegi même bu ci wàllu infrastructure routière amul tamit yoon bu mën a dem foofu ba yegg kon loolu tamit ñu ngi koy joytu bu baax a baax. waaw léegi nga xam ne mooy wàllu électrification bi Jean Michel waxoon ne 66 villages danañ ko def électrification fi nga xam ne mooy département de Linguère dans sa globalité nee na SB nag moom nag taal na 172 villages ba mu yéegee ba léegi wax na aussi te li nga xam ne mooy commune de Douchi moom war naa am 2 villages seront électrifiés en 2025 ñuy baari ak ñuy booy war ko aussi am na ay villages yoo xam ne war na am courant ak ñeneen waaw donc ñoom ñu ngi accès à l'électrification parce que dañoo bëgg ne d'ici 2029 100% de l'électrification rurale parce que moo milieu rural bi ñoom ñëpp am courant parce que mën a accéder à la gestion de la vie dans l'environnement voilà. loolu am na solo kon lu ci mel ni ma wax lu mbi baari. di fere de Doxaba. di bëri daan na am courant. kon loolu lu am solo la Abdoulaye tey jii dañuy ñëw sur le plan sportif. yan problème la Linguère. jànkuwante ci domaine sport. waaw si dans le cadre de domaine sport gis nañ ne Linguère dans sa globalité problème bu mu am mooy lan. Linguère première chose mooy faiblesse boo xam ne mooy wàllu stade parce que gis na ne Linguère ba mu commencé am stade yàgg na mooy stade Cheikh Takou Koumé boobu nag Linguère def na demande en 2021 ne pour moom mu am synthétique wala moom mu am gazon parce que day recevoir ay champion. mais mosuñu dégg ci communiqué Amadou Ba mu fi nekkoon yaakaar ministre des sports. moom Linguère day bokk ci stade yi nga xam ne nga defar. waaw Linguère dafa war a bokk ci stade yoo xam ne dañ am synthétique parce que ñoom cadre bu na sekk ñu may xam nañ ci dara parce que ñoom gisoon nañ demande bi depuis en 2021 comme la cadre stade Daara moom dañuy am synthétique moom it. gis nañ ne aussi Linguère dafa am aussi faiblesse muy wàllu école football parce que école football yi dañ ko war a renforcer. bu ñu ko renforcer nag ñu nga xam ne ñoom école football yi wut ay partenaires. yi nag ñoom ñoo permettre gars yi ñëw di suivre des actions. bu ko defee di jël booy yi di leen yóbbu si yeneen secteurs yi bu ko defee Linguère mën a am développement de sport. gis nañ aussi que am na leneen aussi boo xoolee ci zone yi. am na zone yoo xam dañoo tëjoon. muy zone de Douchi. zone de Douchi tëj gu mu tëj nag moom moo ko permettre tey mu am benn faiblesse. ci nawetaan tey boo xoolee nawetaan yi 2025 Douchi 5 équipes ñoo participé. ren 5 équipes moo participé par contre que à l'année dernière nga xam ne xool nañ ne 4 équipes retiré wu nañ waaw retiré wu nañ lenn nag li ci ëpp mooy am na ñoo xam ne problème récépissé lan am na ñoo xam ne aussi dañoo am problème boo xam ne financement la aussi am na voilà te foofu it li problème mooy dafa am stade boo xam ne terrain boo xam ne sax miiré nañ ko bu ko defee gars yi football amul ba fu mu ne nii ren dañoo changé stratégie. nawetaan bi ngeen def noonu dafa def ci stade boo xamante ni sax da nga kaa miiré. non defu ko noonu si stade bu nga waxoon moo air libre la nga ko def nii rek. comme stade Kaji. waaw comme tey ñu ne comme genre terrain lii si Albouri Ndiaye ainsi de suite voilà comme noonu la ko defee léegi nag ñu ne tey na doo ji fekk si tey ASC Mbour ba voilà boo léegi ASC Mbour ba fekk si ASC Mbol Yaama ainsi de suite. mais sur place. non defuñ ko ren sur place parce que dañ ne kenn ku ne gis boppam parce que comme stade ne kenn ku ne de recevoir bu ko defee ñu mën a développer les activités sportives parce que dañoo wax. est-ce que boobaa di ngeen mën a bénéficier wu ci bu baax a baax ci nawetaan parce que tamit passe bi nawetaan bi am danañ apporter dara. pour nawetaan yi sax parce que ren bi ñoo bëgg a def zone bi lañ bëgg a dekkal waaw parce que daaw ji yëpp ku meer la ñuy def te ku meer bi it gis nañ ne chaque année it bu gars yi football après day am subvention mooy les équipes participants yoo xam ne ñoo participer dañuy kiitan dañuy am subvention aussi moo tax am na équipe yu bëri yoo xam ne intégré nañ daaw pour wane seen a jàmbaar bu aussi parce que xam nga sport dana l'essentiel ce n'est pas de gagner mais c'est de participer voilà. kon dañuy tëjee ak suñu débat ci côté bi nga xam ne moo ñu ak suñu kon ci partie débat
muy yan problème la am si wàllu transport. waaw transport bi gis na ne transport bi dafa faible parce que boo xoolee Linguère dafa faible de transport gis na ne Linguère sax amul garage yoo xam ne baax na Linguère mi nga xam ne moom mooy centre. gis na ne aussi circulation bi neexul sax ci biir département de Linguère même tey boo fi taxawoon sax pour bëgg a dem tey Touba wala feneen pour nga am oto sax problème la nga dem duggee Daara wala feneen sax moo gën a gaaw gis nañu aussi te boo xoolee si tëli yi bëriwul fii ci département de Linguère parce que war naa am tëli yoo xam ne ay axe lay doon waaye gis nañ ne tey Linguère Ndioum la route Linguère Ndioum waa jooju da nga koy jooytu Linguère Ndioum 2021 la ko Macky Sall piloté yi 2023 ñu teg ne ne Linguère Ndioum 155 kilomètres Linguère Ndioum war a nekk 9 milliards francs CFA yoo xam ne lépp a génn na muy yoon moo xam ne route nationale la même borom oto yi danaan bu nga ko defoon moo leen gënal foofu la route Linguère Matam dafa saturé moo tax ñuy gis accident yu bëri yi boo ko defee da leen mën a jàppale aussi ci benn mbir waaw gis na ne aussi te Linguère Ndioum moo nekk problème boo xam ne kenn mu ko résoudre gis na ne aussi te li nga xam ne mooy Touba Linguère ñëpp a xam ne dëkk boo xam ne ay bayfaa la fa ne dëkk Mouride la ñëpp a xam ne mais dem fu moo te nit ñi parce que Touba Linguère au moins war naa mën am ab raara boo xam ne fu lay nit ñi jaar la kaada ngayeen ak leede yooyu yëpp ay secteurs yoo xam ne dañ leen defar raara bu ko defee comme kii circulation bi day baax loolu mooy développement bi parce que tëli koom-koom la parce que koom-koom bu ñu ko waxee rek wax nañ tëli bu ñu ko waxee rek wax nañ koom-koom ñoom ñaar kenn mënut a dem bay sa morom. loolu am solo la kon di leen fàttali ñi àndoon ak suñu mbokk suñu xarit le conseiller agricole monsieur Abdoulaye Ndiaye tamit nekk chargé de communication Pastef de la commune de Dodji kon loolu la ñu amoon ak si ñi kon dama lay wàcc rek nga doxal ci les solutions quelles sont les solutions maanaam li nga xamante ni wax na fi ay problèmes sur le plan naturel sur le plan hydraulique sur le plan socio-économique sur le plan sanitaire éducatif léegi nag quelles sont les solutions. léegi nag solution yi bëri na tuuti parce que gis na ngeen ne Linguère dafa nekk zone boo xam ne càmm moo fi dominé zone boo xam ne aussi te mbay moo fi dominé zone boo xam ne aussi 85% des alpulaar donc nag solution yi leen la il faut que ñu defal ay réserve fourragère ci département de Linguère ak commune bu mënte ne réserve fourragère yi dina dimbali pël ñi nga xam ne ñoom ñooy noori di wuti ay dund bu ko defee nag bu amee ay nangami hectare ñu def ko fourragère am fa ay benn usine boo xam ne day def transformation de bétail boobaa pël ñi duñ déplacé wu boobaa aussi jur gi dana suur te boobaa aussi dana am race yoo xam ne race yu dégg daayoo la gis nañ ne aussi te li nga xam ne aussi te mooy wàllu hydraulique wàllu hydraulique aussi dañoo war a def benn programme hydraulique boobu nag maanaam pastoral avec la construction des forages forage yi maanaam village yu pël yu bëri amul forage ñu fexe ba nga xam ne village yu ñu fexe mën a am forage fexe aussi te ñi nga xam ne aussi ñi ngi def maraîchage boobu ñuy def nag ñu mën see gis seen bopp aussi voilà ñu créé aussi des centres de recherche géotechnique Linguère gi war naa am centre de recherche géotechnique parce que Linguère moom mooy centre parce que fii bu ñu xoolee département Linguère benn centre de recherche géotechnique leen gis muy Daara te aussi loolu mooy def l'importance du département si aussi solution yi aussi te gis nañ ne aussi te boo xoolee ci wàllu élevage dañoo def aussi te améliorer des espèces par croisement de insémination artificielle parce que yow xam naa ne xam nga insémination artificielle loolu aussi te lu baax lay doon voilà gis nañ aussi te ñi nga xam ne dañoo war a créer des petits projets de développement rural yii nag moo mën a permettre milieu rural yi villageois yi toog ci seen dëkk boo ko defee naataanga am ci seen gox parce que dëkk ndaw ñoo koy def ndaw ji bu na amee ay projet de développement rural insérer leen danaan bay danaan càmm te boobaa Linguère dana am naataanga te boobaa l'économie rurale yi dana développé te aussi dana participer aussi du PIB au niveau national gis nañ aussi de boo xoolee ci santé bi. waaw surtout. santé bi da ngeen di manqué ay matériel parce que hôpital Magalu gis nañ ñu bëri ñoo xam ne dañuy def une heure rek ñeneen daal la bindal nga jàmm lu ay Touba wala ay feneen loolu lépp ñàkk matériel la. ñàkk de matériel médical moom moo ko indi. bu ko defee nag. scanner bi. waaw mos nañu dégg député boobu si di ko wax si fële ca assemblée ne hôpital Magalu doo amul scanner. waaw boo defee dañuy yóbbu ba Touba loolu ci mën nañu indi ay problème. ndaxte nit mën nga fay jëlee fi ba nga egg Touba dina xane si. waaw
moo tax le kii député Say Cissé dana soona ko assemblée nationale ne liggéey dafa manqué matériel te aussi te lu ko wër muy commune yi dafa manqué ay poste de santé te poste de santé yi tax dimbali wu noonu gis nga kaaj yu ngay wax kaaj yi seen poste de santé bi garab sax boo bu la koy bind dana demal nga pharmacie nga jënd ko te aussi xamul yow sa santé fi mu toll te aussi sa santé boobu mën naa dégradé wu te aussi te am du ambulance doo ji lu mu rëy benn ambulance la amoon te ambulance boo xam ne état moo ko joxoon ambulance bi yàqu na depuis longtemps te dégg naa dafa am benn malade bu ñu indi bu mu indee malade bi mu paan ci àll bi moo xam ne lu dégg doole bi mu ñëw hôpital Magalu hôpital malade bi sonn na lool sonn na trop waaye kaa ji moom yàlla def na ne am na ay acteur bu nga xam ne tey mooy Abdou Ndiaye ñu koy sant di ko gërëm ambulance bi moo ñu ko jëndal suñu ambulance bi mi ngi def ay services yu bëri di pa daw ci commune bi yëpp. macha allah waaw xam naa nag temps bi moo ñu tudd maye. waaw dañu lay wàcc rek nga tàggatoo. xam naa incha allah dinañ gën a wàcc suñu terrain. pour fekk si leen xool. affaire yi ñu demee ak yooyu kon tey li leen amoon ci waxtaan ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ànd bi ngeen ànd ak ñun safoo bi ngeen safoo Jotali Média kon dañu wàcc laa rek mu tàggatoo incha allah ba beneen incha allah. waaw Samba maa lay jaajëfal yaak Bass Ndiaye moo dalal bu ko defee ñu mën a échange d'idées bu ko defee ñu mën a wax jafe-jafe yi moo xam ne moo am ci département de Linguère mën a indi ay solution pour saafara mbir mi ci ñun gën a gaawee bu ko defee Linguère moo mën a gis boppam ci projet Pastef 2000 Pastef bi ci atum 2025 ak at yi di ñëw di rafetlu aussi seen taxawaay yi ñëpp di jaajëfal aussi te Jotali Média di ko wax na aussi te ci engagement am ak patriotisme ak ci développement personnel te aussi te Jolof gu ñu moom Jolof gu ñu bokk moo ko yëkkati pour développement ñoo ngi koy jaajëfal lu bari di jaajëfal yéen ñëpp. kontaan nañu bu baax a baax a baax fekk am na ko xam te ni bëgg na kaa sant wala te laaj nañu ko rek wala li nga xam ne bëgg na kaa wax te laaj nañu ko su fekkee amul te mën nañu tëj émission bi incha allah. waaw yaakaar naa ne jafe-jafe yu bëri wax nañ ko fi mais lenn donc lañ ci yokk mooy daan wax ne ki nga xam ne moo njiitu réew mi wala président de la république de son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ses ministres ñëw gëstu yi nga xam ne mooy Jolof di gëstu aussi yi nga xam ne mooy département de Linguère di ak ay commune am ngir dindi seen i jafe-jafe parce que gis na ne Linguère dafa nekk zone moo xam ne ci bépp secteur boo dem bu ne am na ci wàlla te Linguère am na ay cadre aussi depuis 1960 ba 2025 donc alhamdulilah di wax ne den gën a góorgóorlu nit ñëpp ñu àndandoo kàccindoo dóorandoo pour Jolof gu ñu moom pour changement social am ci Jolof dans toutes ses formes. jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñu àndoon ak ñun di ñu suivre ci Jotali Média amati nañ mbégte ak contentement bu baax a baax tey dalaloon suñu mbokk suñu xarit le jeune leader engagé mi monsieur Abdoulaye Ndiaye ki nga xamante ni conseil agricole la nekk chargé de communication Pastef commune bu Dodji kon loolu moo nekkoon tey waxtaanu tey bi ñu leen sant di leen gërëm di leen jox di daje si beneen émission incha allahu taala numéro bi mooy 78 248 67 15 ou 70 704 19 20 jërë ngeen jëf.